koor gi métti na de. wallaahi koor gi daal ma sonn tey damaa taxawal bay bëgg a dee. di taxawal si koor gi. soo xalaat ku ma romb gis la ngay def leneen naka sa dul noonu ma taxaw di wax ak yow. kii sama waay yow daal yaa ngi ci rek ba tey. barki yàlla su ma ko defee sama rakk moo koy def te man su ma ko sama rakk bu ko defee dañ naan man damaa ñàkk waaye te man maay taw. am na yoo xam ne daanaka du ma ko seetaan. loolu de moom wax dëgg yàlla am na ndax nee nañ moom taaw moom ci kër. moom moo war a mën a diriger daal. boo demee ba sa rakk di waaraate moom. waaw yow mii tamit yéey na la dëgg yàlla. moo tax it maa ngi def sama kéemtalaay kàttan. boo ko deful rek wax dëgg yàlla teggi yow. waaw ana sa papa nag baa ngi si jàmm rek. waaw ñu ngi si jàmm kay. waaw moom de wax dëgg yàlla daaw si koor gi moom. waaw dëgg yàlla gis naa liggéey gis naa këru pauvre yu ne yàlla xam na ne dugg na fa joxe ay ndogu. waaw gis naa lu muy def moom te bu ngeen jaaree say tànk moom da ngeen ko rëcc. waaw da ngeen ko rëcc te man koor gi léegi man daf ma jaaxal. a jaaxal. waaw daf ma jaaxal trop xaw ma ne am nga si seetlu wala. weeru koor bu ñëwee. xale jigéen ñi dañ leen di gis xam nga ñu daan takk sol seen i prix boobu ñu ko sol ñu daan dangal di sol seen i baax di ñu sol lu jiw xam nga koo romb yàlla xam na ni da nga naan kii nii non kii nii mën na yor sax li nga xamante ne tey jii nii mooy adduna bi. ah doy na waar de. waaw koor gi moo tax ma koy def koor gi bu passé dañuy dawal xam dañ koy tàmm boo defee 1 mois ngay sol lu yiw koor gi bu jeexee di nga def 3 jours rek boo defee 3 jours rek pare nga si doo toog eggali jigéen noonu la de. tamit daal loolu jaaxal na ma si ñoom trop. waaw ñu gën leen ñaanal rek yàlla soppi leen moo fi sës de. ci lañ nekk de mais man damay laaj. ndax weeru koor. weeru koor. war na tax nga wane sa ngëm. après bu weeru koor gi jàll nga nekkaat ci nit ñi loolu la neex quoi ndax loolu ab ngëm la nan la ñu mën a ràññee ngëmu doomu aadama kon. doomu aadama bu ñu ñëwee ba sukuraat foofu la ñu xam ne ngëmam wala ñàkk ngëm ni doomu aadama dina nekk si julli ba war a sukuraat dem ñaari kii malaaka bi ak iblis toog di wax mu weddi malaaka bi topp yoonu iblis bi mais nit dina nekk si ñàkk ngëm yàlla dem malaaka bi wax iblis bi wax mu topp yoonu malaaka bi moo tax doomu aadama fari bu waree di sukuraat nekkal si wetam di wax laa ilaha illallah. nangu mu ko mu wax ndax boo ko naan mu wax moom mi ngi gis iblis te yow doo ko gis moo tax mu naan nii te yow di nga nekk si wetam di ñaaw njort te loolu tamit baaxul bu nangu mu te toog si wetam rek di wax laa ilaha illa xelam di si nekk moo tax yaa am ci loolu mais booy toog si wetam di wax moom bul ko nag bu nangu mu wax loolu la nekk. ci àdduna kon àdduna ko yóbboo jaamu yàlla moo fi des de ndax àdduna bi jeex na ba pare ndax tey jii nii boo xoolee ñun suñu jeunesse bi lu ñu neex la ñu def suñu jeunesse bi ñi nga xamante ni ñu ngi jaamu yàlla lu néew la te loolu noonu yëpp foog ñu ne ñu bàyyi ci xel bu baax a baax man nag dégg naa li nga wax bu baax a baax man de kenn dootuma yee ci li nga xamante ni mooy mbirum jaam te wax nga ma li wane gëmu doomu aadama kon bis bu ma fi jugee tey jii nii waxuma la ne dinaa bàyyi lu ma daan def dëpp waaye yàlla xam na ne lu ci néew ci lu bon. yow nañ sa genre yi war nañoo ñu yàgg si réew ndax buñ xamul buñ demee laajte même bu dee sa morom la sax moom mu xam bul am kersay laaj ndax moom moo la gën a jàng bul am kersay laaj boo ko laajee dina la wax du nekk fi naan day réew di la wax sa genre war nañoo yàgg si réew ndax buñ xamul di dem di laajte moom après dañ mën a partager lépp. waaw maa ngi ñëw yeewee moo tax mooy toujours rek ñun dañuy faral tamit ñu def benn erreur ñun ñu njëkk ñi duñ leen dégg su mel ay ñoom kon seet balaa nga leen a déglu rek ñu nokk wala balaa ngeen la seedal baax te ñoom ñu dañ daan joxe ay leçons yu am solo lañ daan joxe maa ngi fàttaliku Ndongo Lo ba muy woyam jooju naan tëdd hôpital loolu du feebar ñu ne ko Ndongo kon lan mooy feebar mu ne borom xol bu bon nee na ndax kooku noonu na ngay solu rafet di ko romb xol bi di dagg te alors que ni ñun doomu aadama yi dañoo war a yéenante jàmm bu nit ki defee lu rafet nee ko li nga def rafet na mais alors que ni ñun déedéet kon ñooñu noonu dañoo war di jël seen i wax di ko copier pour ñu mën a avancer donte ne yéen waaraatekat yi seen liggéey gis nañ yéen a ngi jàngale si alxuraan bi lépp mais ñooñu dañoo bëgg société bi ndax aduna culture la ak suñu aada yooyu ñëpp dañ ko am si suñu jàll te con fekk
kooku yàlla xam na ni ku dégg lay waxam di nga avancé de ndax njëriñ rek lay wax moom nangu la njëriñ rek la ñu. ñu ngi lay sigil ni gaale ci Baye Mor ñoom dëgg yàlla ku baax dem te ñu ngi koy gën a xam fi jaaga te yàlla xam ne ni ab ngëmam moo tax lu mu daan def làmb jooju mu nekkoon mu baax ñëw ut palaasam di liggéey di daan doole kenn mosu koo yegg si dara mosul jël alalu jàmm liggéey ñàkk jëriñu la xam ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax di wax ne yàlla na ko yàlla gërëm te xaare ko jël waaw li ci def rek mooy ñun ñi nga xamante ne ñoo fi def ñaan la dese ñii di ko ñaan dañ ko sax ndax loolu la fi def maa ngi la koy jaale bu baax a baax ak ay mbokk mbir ay tam booy ay aduna demlante la maa ngi ñëw yeewee ko. waaw jërëjëf. naaj bi tàng na nag. ma nuyul ma paa bi nag. waaw dina ko dégg ne ko daaw ñëwoon na mais ren gisaguñ ko de. mi ngi ñëw mi ngi si yoon bi. waaw dañu ko soxla nag wax ko mu def lu gaaw nag. waaw waaw jërëjëf.